rabbi karimun waasi'un wa yufaddilu wa wasilati bii ma leen di bëgg a wax sëriñ du ko gën a xam du ko gën a man du ko gën a ami ijaaba mu di sëriñ Ahmadou Mokhtar Sylla ci xam-xam bu sell bi fajkat bu mag bi di faj boolee mi jàngoro yi ma leen di bëgg a wax yéen ñi ami jàngoro déglu leen fajkat bi benn la seeni njàqare jeex na seeni jàngoro saafarawul ñi amee saytaane mboolee mekki xeetam seeti leen Ahmadou Mokhtar Sylla da nga bëgg musluwaay cat daf la sonal da nga yore faru rab wala sax dañu la liggéey ku yore àndaale ba ci gàllankoor ci yaram loo yaakaar mu tas benn sëriñ moo ma ci doy ñu lay kañaane ci place ba nga nekk loolee yëpp ma tudd sëriñ bi da koy faj jooni jooni yow mi bëgg wërsëg sa wërsëg dafa tëju loo yaakaar mu tas seetil ma sëriñ Ahmadou Mokhtar Sylla boo koy gis sa aajo faju yow mi bëgg bayre jigéen ji bëgg jëkkër wala góor ji jabarta seetil ma sëriñ Ahmadou Mokhtar Sylla kii lijjanti kayit mu të ko wala ka ca bitim réew ñib si të ko seetil ma sëriñ bi booy giseeg moom sa aajo faju yow mi nekk ci place bëgg ci ubbeekaay yi benn sëriñ laa lay tegtal mu di sëriñ boo xam ne lu mu la jox wala mu wax la ko jooni jooni lay doon ñi bëgg soobu ci mbir te xamuñu ban tànk lañ ciy soobo moom sëriñ bi day def ay listixaar yu am solo boo bëggee mu defal la xalwa bu dee say mbir dafay dëgër mu dugal la xalway 45 jours wala ay xalwa yoo xam ne xalway ñaari weer la lépp ngir seeni mbir tegu comme ni ngeen ko bëggee lii moo ko tax a jóg góor gi manul dara ci soxna maanaam di gaaw a daanu ci gàttal dafa tële sa jàngoro jeex na seetil ma sëriñ bi mu faj sa aajo jigéen ji nga xam ne doom da ko jafe sëriñ bi da ci ñaan yàlla takku ci yàlla may la ci gàttal mbooleem jafe-jafe buy doomu aadama yi di jànkuwanteeg sëriñ Ahmad Mokhtar Sylla ma ca Tuuba ca Daaru Xudóos da ci yëngu di ci amal ay ñaan yàlla yu am solo ba ci sax dugg xalwa loolee moom lu ñu ko xamee la ndax Tuuba ga mu fekk mbaax ñépp a ko nangul ne yàlla may na ko ci xar baax numéro téléphone am 78 582 46 31 78 582 46 31 wala 76 338 59 09 76 338 59 09 Serigne Ahmad Mokhtar Sylla ca Touba Daaru Xudóos nee na bu weesoo Touba ga mu nekk ñi ko soxla te nekk ca Ndakaaru wala ñu nekk ca Thiès nañu koy xaar am na bés yu mu leen di jagleel benn Serigne bi ñëw ngir saafara jàngoro askan bi mu ngi noonu rabbi karimun waasi'un wa yufaddilu